Caps TV, la scène leader. Nena mio miano duna, e baba mio miano, iti mona mio miano duna yo. Voilà, nous sommes contents de vous voir. Voilà, contents de vous voir. Nous sommes contents de vous abonner au Caps TV, de suivre chaque émission, de suivre voilà, les infos. Vraiment, nous sommes de vous voir. Très bien, nous sommes une émission Bumba, Fiji Caps TV. Voilà. Donc, nous avons un artiste, artiste comédien. Vraiment. Et Johnny, nous sommes en train de faire un plateau de l'émission Bumba. Nous sommes en Bas Ndiago, Biamolai, Momo. Et à mon waga, si waga wujara, si hotia totira. Voilà, oyama waga wujara, mais si hotia totira, donc non, vrai structure le vraiment, man mon monoma, je n'arrive pas à comprendre. Donc, si nous gardons ici, assalamu alaikum. Je ne comprends pas. Aja, voilà, Johnny, ça me met pour Johnny, parce que ben ara musique ko e momo re salmi ndabe Johnny, ça me met pour Johnny. Salam alaikum. On a fait un salminama, on a fait un serrer, on a fait un salminama, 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 on a on a fait un salminant, il y a un temps où il y a un temps où il y a un temps. Mais Ablaye, pourquoi si vous êtes tout ça, pourquoi nous faisons nous, comment nous avons des idées? Si vous êtes tout ça, de grâce, parce que je vous dis, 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 parce que je vous dis, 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 je Johnny, si mes familles moi j'ai au affaire de comédie do, madame, vous n'êtes pas là on, alors on a dit programme de foot ida himeng hitima normal bari ma suivre, pour bari wahuti vous n'êtes jamais tout tiré Johnny. Tout tiré ça. Andekadi. Ah, wahuti mais tout tiré ça parce que déjà, mais ande comme madame miningo, mais wah comme madame miningo, mais Allah hen complexe, parce que han Allah mina nani hen, mais yarat, mais filmat, mais gazat, Allah mina wata. Mais il faut bon bon il y a un groupe qui a créé un groupe qui a créé un groupe qui a créé un famille. Mais il y a un talent qui a créé un groupe. Mais il y a un groupe qui a créé un public. Il y a un groupe qui a créé un groupe. Il y a un groupe qui a créé un groupe. Parce que je suis un groupe qui a créé un groupe. Il y a un complexe. Il y a un nene, il y a un baba. Parce que je suis un groupe qui mais y a tout un public au fond, andina y a ici Alan on a public au andina ma et basnia go y a team, ok la femme. Oh non, on groupe boji kesi ni, on doit garder base, on doit une base maintenant. Groupe boji kesi base ma be oko marwe, kambe fof marwe be jibina be ngoda marwe be mauni marwe, chosan ma ko marwe. Ok, alors be san mina ma be wondro da don me wala be wondro da be. Ha joni nespa groupe no ya wala ko hono woni rechat. Groupe au watudo au moya ha kono ko quelques éléments wono parce que be jino amen be nangiri amen fakamandi be ciki ho gabbi goni metti amen alors ko asi a tindini amen hajuma
men garamen beltinama hatta dum ko balle amen di musi fof bimbi atan bobe dawe golle mudum wobbe ko mécanicien wobbe ko maçon wobbe ko soudeur wobbe ko chauffeur ji ala dal minen fof minen bada pratiquer bobe gore pratiquer godum men gondani ran e jagol boni am nono fop yahi topirima golle mudum ha be gandina himbe be hawna dum do woni ran golle mabbe fi ran weltinde pital himbe waga ko anko a part comédie on ni din programme di ko onu golla da jatt min golla am métier am de go auto mi wada pratiquer auto aussi mi do pratiquer aussi le taekwondo art quoi taekwondo art wada art taekwondo okay oui kunkande oui fof lay tomi watta pratiquer taekwondo okay ton kala mi jangara métier auto déjà mi wawi métier am de fof pour mi andina mi be ho min tiahan wadani kam tahajo kono si wattu go yoni ran mi yahan wara ko fori wadde go maram ci fof la mais joni est ce que comédie on ni taekwondo chauffeur yagal ni wala apprenti yagal non chauffeur yagal mi wata wiide parce que bientôt mi sikka wayu duginde donc si a jonna moto andanda si a jogi permis waay mo wadde conduire sans problème oui joni est ce que din don tati no waawi yadude ci kuda din don tati no waawi yadude parce que do hunde fof est temps comme exemple si woni taekwondo ko bimbi nyalorma ko golle mi yaha mi golle ya kikine mi jippima mi waawi wadde comédie parce que tout le temps watuma watta comédie o sa ko jemma hawrot manam tan golli ham jippima ya mara comédie am mi arta mi loro ha mi lab ya am walo bimbi mi dawi golle ok fami ko ok ok Tortira ho tiran tortira ay ando jodda do ay no rama yawri do mi hoccira en jango wa me wala mi ma e clip gorom wayani clip LNG LNG mama marwe wayani mi ma yo clip video LNG kono relation ma LNG wonde exactement relation ma LNG ko gram ko mamam ko neddo am parce que LNG en mi wa mabbe ney amen hande mare dum wadi ala ko mbaa mi salanaade LNG parce que hande on video makko si tawno ko goddo tourner yan me mulo o am toni na sama kala borne kam parce que min andi chauffage e chaleur mo ga badam chantier neer kon hanan pour goddo borne nam yo mi yaha men tourner video ko ma wada ko balli miro famiro de mi mata ko ram yahde kono LMD Allah wadi ko mabbe ne yamen marwe hay han si bo wino kam jangomi jogi video hay golle jogi no mi daltat mi yaha mi wajara hen japp parce han ko men jidi mo yare yes do wadi mine men go bokra be gandiranta ko gartira do baa na ba be mo yeso ran mine men jidi parce que wodi rotation godo mi hino non ko amu haver loyda woni kumbayel sori ukere wo pa ukere munde juro yo ukejenaw ma ban misali umba donc clip bon LNG on ko compte LNG mama sia lapino ay hebay clip LNG wala sa ye compte umba carte gado music da wadi recherche LNG mama ay donc clip bon waga no hen jui quoi waga lay mum wala no hen jui quoi to tirra to tiran to tirra wala waga an parce que hande ko kungande jango ko marwe don mi famane quoi an ko on doit ta représenter exactement sa base fan la deug quoi sa base bi carrément marwe la parce que marwe munuma ko bay ok fala yaru fala magge fala develop tay même kungande moy suma sahet fof moy suma galère maga mais marwe lay muna frek parce que fof la magge fof la amay ko fe yo xamantene tamou quoi wa ko fama den sek nañu yune quoi OK mota munu ma bay mari ma def base bi mari waga waga man daf amna li mo do wa ngane ma way jël benet non man mo saway dafa lu ne fi sa keur la voilà da fal dina lo sentir rek sama tangé wa mais dembu ngamay way waxi li ni numu tudde sa waxi ajouter hein ajouter musoir ajouter wa musoir ajouter wa musoir ajouter bo parce que wax nga mais deguma lo ba quoi musoir ajouter na la demé musoir ajouter bi numu demé moy que dama am boy ben boy bo xamantene moy lolu
akul li wax waw lolou waxi nit la waxi nit la waw ok mo so rajouter ok man dama amone ben boy bu nek kunkande waw mak mom ñu gisante beugante yaam nga xam ñuy enjoy nice waw mu dem ba jekki say joma jikko bo xamane jikko defayan quoi mom sayuma wowe ay yone ma crédit la ay yone ma connexion ya gis ma dem ba sonu ci ben wa dama ci sonu parce que luta ci ki nga xamantene yene gi live ni mais sen gisante rarement la en plus mom yonam ci yow rek moy bo yo ñuy tok fele dina am da ngay dox quoi wa ya sa mayen quoi wa di jema jaar sa mayen sen soxla ci yow ay yone ma connexion yone ma crédit bu wax bi nexe hein wa lool bo deggere wax bi nexe jappal na yone ma connexion wala li la soxla yone ma légui lu waral touru ajouté bi man loolu ma jaxal mouchoir ajouté bi c'est ko nima ko fekke won wa ak nima koy gisé légui mouchoir ajouté la moy saf quoi hein am comme nima may saf comme exemple nga jël fi mouchoir ajouté fompe bu faré sandi sandi ko wa buma koy romb nima koy gisé nonu non la koy xolé légui quoi safatuma dara parce que jeuf djum ma jeuf ba pare dafa melni dafa jeex tamit wala jeexu dafa jeex dama gën ba parce que yow bi nga nek ak mom yow loko do dundal lima ko don jox mo ba ci mom dama ko baye rek mo wacc la ray wani ah mako don jox ay tiagri ay couscous tay da lo ci comprendre jamono bobu non boutique nesso la yoron ma don jaay so ak tiagre couscous sa mako don tetti dama koy defal mbousi bam fess yob boko gison tan yo da ngay beug niwi tollu ni la lay wax ni sabe mako baye dafa père bamou djé parce que amatul tiagre legui nak loy conseil bo yoy non jar bon mu nek mom mi wala kankon wala godo gon wata be conseil exactement wata be conseil gay tukal deden dal tukal deden fof dal han sa bi do ma wake ma berne mande berne ma kone anangende okuma berne mande mo be jogo bendo yande ha set ara jogorande intérêt watu mo itima wo ko haaju mo crédit connexion ay ensemble am role pasta biti di parada ñu am jaakarlo dama bëgg dem wacce ensemble yoyep daru wala la doon mbogel bu sincère ngeen dundu même su boko woy ah jappal ma ni yoruma la am ne dafa yorul legui ablay ala ni ngi waga mi dama waga waga mo tok ni te ensemble waga la wala to tirta ensemble waga la sol tay depuis foot da comédie est ce que habi concert spécial do waga wala heban no taw concert spécial do waga non concert biñ jotona am en groupe la wa mais avant en groupe manam non wa ba di kessi quoi bo di kessi di ah onon bo di kessi non wonno concert ok oh depuis ko concert ko waro wala ko combien non bon concert goto me wadi après yaw ya boy mi haboy honno wete association ardo hay mi representi indande bas nyago wa way ko woni deuxième dal concert momé wadi quoi comme fête afami ok wa fala ma hebude ko honno hebirtama ko honto yata be yama wala honto yata ha information mabbe ko woni mabbe ko be yalti non be jonno non pour sa ndigara ko sa ariara ko yayando comme exemple hande say ay ya mare xais ko an onti gi tawi non ci jonni mo yama ko bas nyago wala waga ayotina la yara non par exemple jonne be adresse mo do ko am andranta bon parce que himbe fo haray wobbe himbe hewbe ya video ji ni fare intéresso fi ya ko pera ji mabbe wala ko programme mabbe wala ko concert mabbe wala pour be halda ma da concert spécial pour zona be e so la non mais si woni jom wala contact ma da numéro téléphone ala anda base ma da kadi ko wonda ko do base da don do andranta si be ipi information na yaha don ta anga nana info ko do woni be anda ko do haranta men wala comme exemple hande musuhali la numéro de téléphone 77 294 57 20 en plus 77 294 57 20 ok do numéro de téléphone on ti tadiko yata haara
tawalan don wala ci tawalan no sawki be info be tinami waawi yaade ha place LMG mam place LMG mam LMG mam on ko place hondo woni marewe woni ci ari ha ko sopno ni ko rompen don ni o tournata fi yagol pakur place makko no daga a côté fami wala ci tawi don kadis ayahi don a andali waawi yaade ha cité 40 cité 40 don ko woni côté école marewe woni wodi sa yawti bar goto do radje ko radje avant yottanade radje den galle don ko don ni woni cité 40 don woni cité mo on ko ok don sa yawti don mo jonda information so mi ari odi on no wayno to da fancy jima di wobe balarde hande do Capsu TV emission menen bumba les téléspectateurs bon de la Capsu TV on no wayno to da be jatam mi no wayno be Weltanam boy e wadugol abonné sur chaîne Capsu TV e wadugol suivre émission ji di yettam boy be salminé boy en plus me faté mo suma side manuy wa cité kan bu baakha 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 ok parce que tay numu mel ñom la wa cité kan bo gisé ma tok ci side bi ñom ak té def mo comme c'est rak man mi wori ko me jidi ma landa de ndo ko noni boy boy di li chen or la boy plaque la chen bu cher la nak wi li mota buguma sa min def diko la chen bo xamantene bi man kesse ma ci wara ray da ci xaal bu ma ci finance mo beur pour am chen di waaw dollar la ko jende ama han bob ma li an jesi nga fofu li li an jesi mo pay wo wala mo fat me war nga am atlanta waaw wala lien djé bo djé atlanta lien djé nga djé directement amul sa arré bu la néhé lal sa jatt privé bo yoré yo ci yow nak nga djé non man jatt privé la djé non man no bu la nak djé ni ke jënd bi mi kété mo moy bo fofu pessé abo wa yow ma tak nga wo ci de boy wa wa ni lepp nice na di lepp fofu la ko ikoté man samay matériel nekul sénégal yaay gis moy ko le sama matériel yeb jëndé wo mo sénégal moy déplacer wo dem ba fuñ koy défaré ma jënd ñu wat toni bi nak parce que li dafa nice ak dal li surtout yeah lu cher la sol dé paré soora de mi soori de ki dé do andi italie mi soor do de Italie yaara ton vacances jogino ami goto mi e sodo walde ton mi sodi de 600 €. Hmm 600 € mi sodi montro mi sodi mo 1000 €. OK ali an jezi to ba kan ko seno soda ko seno mi sodi ko ansam legi man lima jaar moy fi pour ñu jël programme de mariage ngenté wala concert wala wobe jetama e der clip bi mabbe bono hono wadu ray mabbe dum ko prix fak ko jeloni facture jatu ko jelu wata de facture parce que cache ñata sama cache dal dañ ñoy wo ñu waxtan ci souf ok lolu ci souf la ko ci souf la wa sama cache wa ok ci oh grave tanga sotira Wachira, sereng. Me voy ni oso, ari el engineer, mo programme no, me anda wage to tira, mi tayo no mo repeta on. Mo anda hajo, ari mo wate programme el tengo, me hajo ni me anda lo tengo, pasi boy ko me programme. On puti yal tu le joan imbe. Puti yal tu le joan de, puti yal tu le. Eso yal ti full mani mi asenta. Naal sama kala nako birri birri mi yalti nay net mi namu nyaamu si anyami namu ko net kan kay do ande kay do nyaami kon LNG bon LNG wadu fere yalti na wagon wadu fere yalti na wagon parce que baru yo to tirra dunga la goddo ko wayno ni son wadu fere wala son yaltu imbe ben ebako wara consommer dal mais ebako wara consommer quoi mais waga ho chana do to tano ka nyun kala de ah bon ah
baga telephone ba ganderan ta ko seri cermi do mi yaneri kam do be ko tiobe to tani kambe ko telephone on be ma wana me changal na me changal telephone on be ko ci be na bi piu o programme mo do ligue fo me ne ko afedi ni fo yawo fo bi yawo ay bi en numero ji gaji ni to ko ya solo nda senon to dañu yakar re man dama fune lepp la ko def ci kele denj ah moy contact gaay ni affaire gaay ni wa te kuñ ci wo dañi am problème avion Sénégal mi jawan ko merta aw hono avion mo jawal avion ni yogo mi jetti adi mi aéroport Sénégal mi tipi yetti eliko adi mi amare ay auto jamé ni aja ngara e tunay lang itu nay mo si menen de ko ñoo do di meñata men tuna la lay bukan toni jidi mboni de mi jodi ke ko se do ngande kadi de ci la bu de andi len de na goto si wa okay joni wayna to be do de ngal men pular wayna to be wa joni okay ara mi salmini on fo do yete bu wado be suivre affaire on salmina bu yo don jare bu ara non ko chen wadon abonné partager wadon fop wadon dal fo mo lolo hein avec capacité hein on salmina ambuy acha merci beaucoup onon wonno be ndarde capacité tv voilà émission mele bumba vraiment weltanama on jurama voilà hein voilà onon andi chukchaga jini nungotuma yotuma ka